أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وسد برائي mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci aw turam ak ci santam di jiital ci nuyoo bi as-Cheikh Mouhamed bin Mountakha xalifatul aam li tariqatil muridiyya di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool kàttanal ko tawfiixal ko ba mbooleem naal yi mu naal ngir liggéeyal ko sëriñ bi lépp mu def ko ca nam ko bëggee ànd ko mbokki taalibe yëpp. Ginnaaw loolu comme niñ ko baaxoo defee ànd ak suñu site bii di 28 news ngir ay fàttali yoo xam ne dañ ko def ak yi labirinte ci suñu jotaay bi tudd jotaay aljuma bu jot ñu koy amal incha allah rabbi taala aljuma ci tombeek le 18 août waaye nekk premier safar ci atum 1445 waaye toll 18 août ci atum 2023 tey jii di premier safar ci aljuma ji ñu war a ñëw ànd ak yéen ci beneen jotaay ci suñ site bii di 28 news tey nag incha allah rabbi taala tomb bi ñuy andi xam ngeen ne buñ diggee ci safar gi daanaka mbooleem tomb yoo xam ne dañ ko doon waxtaan rek yëf yi lépp day soppeeku tey nag thème bi ci Serigne Touba lay jëm waaye ni mu ciy jëmee mooy benn xasida la boo xam ne Cheikh Ibrahima Diop Massari moom moo ko def ci moom nga xam ne ci Serigne bi la jëm ay tagg la yoo xam ne Cheikh Ibrahima Diop Massari moom moo ko doon tagg Serigne bi tey xasida googu lañ fas a jël diraasa ko jàngal ko nit ñi bañ xam dëgg-dëgg xasida googu li mu làmboo waaye ci ki nga xam ne ci lañ ko jëmale itam moom lan la làmboo ba tax kilifa gu mag googu toll ni Cheikh Ibrahima Diop Massari di ko wax yu mel ni ak wax yu yéeme nii xasida gi nekk ñu tuddee ko Siniya Cheikh Ibrahima Diop al Massari fi madin Cheikhul Khadim mooy bu ñu waxee Siniya mooy xasida gi maanaam lépp siin la jeexee maanaam xaafiya bi siin la moo tax ñu tuddee ko Siniya Cheikh Ibrahima Diop al Massari fi madin Cheikhul Khadim mu commencé woon ci maali bi baxdaada shawxun la wala faasi lakin biruhu yaa jolof xad bixtu anfaasi xaytul qadimu sawa xaysul muridu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaasi saakal xadimu xadimun la yumaasiluhu man jalla aw xalla min jinnin wa min naasi xad saada diinal huda wa saada ahlan nada wa xaasa sabqal mada min kulli ajnaasi saakal xadimu xadimun faata daa'iruhu wa baa man lam yasur bil buxsi wal baathi saakal xadimu xadimun saada duuna mira bil ilmi wal juudi kulla sayyidin raasi الطوبوي الردي المكي أحمد من أبداه رحمة كل خالق الناس هو الولي العلي المرتضى خدما من سادة تود كل شامخ راس هو الجميل الذي يحكيه يوسف في حسن وفي الزهد أضحى مثل إلياس قوس الحباد معا غيث البلاد معا ليس المعادين ساخي القوم بالكاس عين من الجود ما وافاه ذو أرب إلا ونال المنى فورا بإيناس ولا أطى جامح في العري ذا ظمأ إلا غدا وهو راو طاحم كاس kon loolu mooy jëmmi xasida rek nga xamee ne Cheikh Ibrahima Diop al Massari moo ci doon tagg sëriñ mu ci wax ne ci bayit bu njëkk bi nga xamee ne mooy maali bi baxdaada shawqun la wala faasi lakin bi yaa jolof qad bi'tu anfaasi mooy foofu dafay jundu maali baxdaada mooy léegi maa nekkutuma baxdaad mooy nekkuma koo xam ne baxdaad la mooy mi ngi ciy jublu mooy tarixatu alxaadiriya Cheikh Abdul Xaadir ak Jilaani moom la jublu foofu dégg nga laa wala faas yi nekkutuma faas maanaam mi ngi ciy jublu fees gi nekk Maroc nga xam ne boobaa Cheikh Ahmadou Tidiane moom la ci jublu foofu moo tax ma ne maa lii li baxdaada sawkon laa wala faas sama tofel maanaam nekkul ne ci ñooñee nekk baxdaat mu jublu ci maanaam ci xaadiriya faas mu jublu ci maanaam Tijaan nekkul ne foofu la nekk kon léegi sopp gi ma am ak xaram gi ma am maanaam fan la nekk mu ne laakin biru yaa jolof xat bextu an faasi maanaam waaye ci fi ñuy wax maanaam jolof booba jolof maanaam ci région bi Louga bi maanaam fi la nekkee mu ne kon foofu laa jaayante foofu laa joxe sama bakkan kon foofu mi ngi ciy jublu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo tax mu ne laakin biru yaa jolof xat bextu an faasi kon moom jamono ji muy jébbal di jaayante ma jolof maanaam fa la ko defee moo tax mu ne xaysul qadimu sawa xaysul muridu xawa sirran yutahiru min kulli adnas jolof googu nga xamee ne wala sëriñ bi nekkoon ci jamono jooju
dégg nga fa la murid yi nekkoon ci jamono jooju waaye foofu nga xamee ne fi lay sëriñ bi di laabalee képp koo xam ne taqoon na boo ñëwee foofu fekk fa sëriñ bi mu daat lay laabal kon foofu noonu sëriñ bi di defaree man falaa dem daat fay jaayante ngir mu defar ma comme ni nga xamee ne noonu la defal ñooñu nga xamee ne ñooma jiitu woon daan ne zaakal xadimu xadimun laa yumaasiluhu man jalla aw xalla min jinnin wa min naasi kooku kat mooy alxadim mooy ki nga xamee ne mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xadim la boo xam ne laa yumaasiluhu maa amul kenn ku yemanteel maanaam ci jamono amul kenn ku ñu nirool ci niroole moom man jalla aw xalla min jinnin wa min naasi moo xam maanaam loo màgg-màgg ak lu mën a doon ak képp koo xam ne maanaam lu mbir màgg-màgg ak lu mbir néew dégg nga amul kenn ku yemook sëriñ bi ci dara moo xam ci nit ñi la moo xam ci jinne yi la amul kenn ku yemook ci sëriñ bi dara wala Cheikh Ibrahima Diop Masxari do leeral ci bayit boobu di zaakal xadimu xadimun laa yumaasiluhu man jalla aw xalla min jinnin wa min naasi waaye nee na sëriñ bi maanaam moo yëkkati njub bu doon dafay ñëw daal di suufe sëriñ bi daf koo fekk foo xam ne suufe woon na lool mu daal di ñëw daal koy yëkkati dégg nga waaye nag li ñuy wax ak tab ci jëmm ak tab ci boppam bu fekkoon lu suufe la itam sëriñ bi maanaam moo ñëw itam daat koy yëkkati waaye képp koo xam ne wax nañ ab tab nga itam sëriñ bi maanaam moom mooy sa kilifa maanaam ci ak tab nga xamee ne li ñuy wax sappal ma daa nga xamee ne lépp loo xam ne teg nga ko ci sa kanam rek ngir rawante ak dara rek sëñ bi ñëwee maanaam foofu da ko weesu loolu nag ajnaas yëpp la yemale boole ci loolu maanaam ci yëkkati leen jëmale ci njub waaye itam képp koo xam ne yaakaar nga ne am nga ak tab sëriñ bi mu ñëwee jiite na la waaye itam raw na la ci fànn googu moo tax loolu Cheikh Ibrahima Diop Masxari di leeral ne qad shaada diinal huda wa saada ahlan nada wa xaasa sabqal mada min kulli ajnaasi loolu doon leeral ci maanaa boobu nga xam ne moom laa doon wax waaye itam ñëw na ci sëriñ bi ci boppam daan ne moom sëriñ bi di Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu mooy liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne képp koo xam ne siyaare na ko moom jëmmi sëriñ Tuubaa nee na kooku ak texe ñeel na ko loolu Cheikh Ibrahima Diop Masxari daal di wax waaye daan ne képp koo xam ne siyaare woo ko maanaam mooy jëm fekkante nag sëriñ jéemuta lijjanti ay mbiram jéemuta xam moom mooy kan xamal ne kooku maanaam ci aw tiis rek lay dëkke ba faaw loolu nag Cheikh Ibrahima Diop Masxari mi ngi ko leeral ci bayit bi nga xam ne moom lay waxee naan zaakal xadimu xadimun faata zairuhu wa baa man lam yasur bil buhsi wal baasi ba léegi itam ci biir xasida googu Cheikh Ibrahima Diop Masxari mi ngi koy leeral daan ne Sëriñ Tuubaa kat nit la koo xam ne maanaam jiitu na ci lépp amul benn sek sàkkal ne jiitu na ci lépp moo xam ci xam-xam la moo xam ci tabe la moo xam ci nit koo xam ne dafay jiite dara la dégg nga nee na kooku sëriñ bi jiitu na ko kon mboolem fànn mboolem loo xalaat ne nit dana ko jiitee moroom rek xamal ne sëriñ bi maanaam jiitu na fa mboolem kilifa yëpp ak ku mën a doon ci adduna bi nee na sëriñ bi jiitu na la ci lépp moo xam ci xam-xam la moo xam ci ak tab la bu fekkee ay nit yooyu yilef la itam sëriñ bi jiitu na la maanaam ci bor boobu moo tax Cheikh Ibrahima Diop Masxari loolu mi ngi ko leeral ci bayit bi di wax naan saakal qadimu xadimu saada duuna mira bil ilmi wal juudi kulli sayidin raasi moom mooy leeral bayit boobu mu daal di ñëw daan ne sëriñ Touba mi nga xamee ne moom la ñuy wax sëriñ Touba Mbàkke moom moo ñëw feeñal fi li ñuy wax yërmande maanaam yërmande boo ko dee xool ba ko gis nee na dellul ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul moom mooy yërëm képp koo xam ne yàlla bind na ko nam ñaa woon suñu borom daan yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawad yaa xam jami alwara yaa hadin rada nee na loolu Cheikh Ibrahima Diop Masxari nee na loolu da koo fekk maanaam ci sëriñ bi bi mu ñëwee gis na moom moo dàq yërëme képp ku yërëme ci mboolem nit ñëpp moo tax mu daan ne at tuuba wi yu radiyul mbakkiyu ahmadu man abdahu rahmata kulli xaalixun naasi waaye itam Cheikh Ibrahima Diop Masxari mi ngi leeral ci biir xasida gi daan ne Sëriñ Tuubaa mooy waliyu la waliyu dëgg boo ko bëggee gis xoolal sëñ bu mag bi li ñuy wax al ali boo ko bëggee gis nit ko kawe dëgg xoolal sëriñ bi li ñuy wax al murtada nit koo xam ne dañ koo gërëm boo ko bëggee gis
xoolal maanaam sëriñ bi ci mbooleem ñu ko fi jiiti woon melo yooyu yëpp mu lim sëriñ bi maanaam moo leen ci man bu dee kuy nekk kilifa kuy kawe kawe la koo xam ne suñu borom daf koo gërëm xamal ne loolu lépp dajee na ci sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nga xam ne maanaam moom moo gën a yëkkatiku lépp loo xam ne dafa yëkkatiku waaye moo gën a yëkkatiku lépp loo xam ne fekk nga ko ci suuf muraadi sax lépp loo xam ne dafa teer la muraadi sax rek xamal ne sëriñ bi moo gën a yëkkatiku loolee moo tax mu koy leeral daan ne huwal waliyul aliyul murtada xidaman min saadati tawdi kullu saami xonraasi waaye jëmmi Cheikh Ibrahima Diop Machari ba léegi mi ngi leeral foofu daan ne sëriñ bi taar maanaam ni mu meloon daf koy nuróoleeg Yusuf nga xam ne kon foofu boo da nga koy déggee ne sëriñ bi maanaam ku amoon jamaal la ndax buñ demee ba lay nuróoleeg Yusuf rek xamal ne sa taar am na fu mu yeggoon kon Cheikh Ibrahima Diop Machari itam mi ngi ñu xamal ne sëriñ bi ku amoon taar la waaye itam ku dëddoon adduna la dégg nga ba mel ne Ilias nga xam ne maanaam daray adduna soxlaalu ko léppam rek mi ngi xool nu muy mën a jariñee keroog bisub àllaaxira dégg nga kon mbaaxam googu moom la jël daat ko melale Ilias waaye taar bi mu amoon mu jël ko melale ko ak Yusuf moo tax mu naan huwal jamilu lasi yaxkiihi Yusuf fii xusnun wa fi suhdi addaha misla Ilias waaye itam Cheikh Ibrahima Diop Machari mi ngi leeral ba léegi di ñu xamal ne sëriñ bi maanaam li ñuy wax xawsul ibaadi maanaam moom la koo xam ne xettali jaam yi dong ko tax a jóg boo ko bëggee gis xoolal sëriñ Tuubaa koo xam ne maanaam xettali mbindeef yàlla yëpp dong moo ko tax a jóg boo ko bëggee gis xoolal maanaam sëriñ Tuubaa daan ne laysul maadini saaxil xawmi bil kaasi nga xam ne maanaam bu ñu waxoon loo xam ne maanaam dañ naan laanaam lii nit laysu la maanaam ci lii ci mbirum sàngam ci lu baax ak lu mën a doon maanaam loolu laysu googu yi noonu nee na kooku sëriñ bi la xam ne moom mandal képp koo xam ne dafa maroon ci lan koo xam ne dafa nekkoon ci réer wala koo xam ne dafa nekkoon ci loo xam ne nekk su du noonu la bu ñëwee ba gis sëriñ bi rek sëriñ bi maanaam defaraat na ko waaye am njàngaleem bu ci sukkandikoo itam dana xam dëgg-dëgg fan la war a teg tànkam nee na loolu sëriñ bi boo ñëwee ci moom danga gis lu mel noonu ci moom moo tax mu daan ne xawsul ibaadi maan xaysul bilaadi maan laysul maadien saaxil xawmi bil kaasi nee na itam sëriñ bi ci jëmmi boppam boo bëggoon a xam mooy kan moom ci wàllum tab daf koy niróoleeg géej maanaam ci lan ci tab nee na sëriñ bi doo ko dikki mukk yor ay aajo ba maanaam delluwaat di sooy nee na sëriñ bi du kooku bala nga faa jugee faaw aajo da nga xamee ne moo la fa indi woon faaw mu daal di mat képp koo xam ne ñëwoon na fa indaale ak rafle dégg nga booy dem bu fekkoon da nga amoon ay koddaay booy dem da nga yóbbaale ay yére yooyu sol fekkee koo xam ne maanaam dafa maroon la moom nga fa indaale boo ñëw da nga mànd koo xam ne maanaam dafa xiif la boo ñëwee ci sëriñ bi booy dellu da nga renj kon loolu mooy li nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop Machari wax na ko ci ñaari bayit yooyu tënkal ñu ko ci dunduk sëriñ bi ci fànn bu jëm ci loolu nga xam ne lépp loo xam ne nit da koy joxe rek wala da koy def ñu ne kii ab tabla boo ñëwee ci sëriñ bi danga ko fa fekk moo tax mu ne aynun minal juudi maa waafaahu zu arabin illaa wanaalal muna fawran bi inaasi wala ata jaamiun fil uri daa dama in illaa xada wa huwa raawin taahimun kaasi muy ay bind yu am solo yoo xam ne Cheikh Ibrahima Diop Machari jëmale na ko ci sëriñ bi muy aw tagg boo xamee ne warees na ko bàyyi xel jàng ci waaye itam ñu xam ne ki ñu doon tagg noonu itam lépp loo xam ne nit ki tagg na ko rek yaakaar naa ci ay jikko dana des lii lenn la rek ci loo xam ne Cheikh Ibrahima Diop Machari moom tagg na ko sëriñ bi def na ab diwaan boo xam ne diwaan ba amul lenn loo xam ne arax na lu dul tagg sëriñ bi nga xam ne tagg sëriñ bi rek maanaam moo ko tax a jóg lii nag di lenn ci xasida yi nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop Machari bu defal na ko jëmale ko ci sëriñ bi ñu ñëwoon yéen ànd ak yéen tey ngir darasaal leen ko wax leen li nga xamee ne moom la ci nekk ay jikko yoo xam ne sëriñ bi làmboo na ko waaye ngir ñu gën a mën a xam sëriñ bi mooy kan itam ci jëmmi xasida gi am na loo xam ne xamal na ko ci xëy na boo delluwaatee ci yeneen xasida yoo xam ne moom Cheikh Ibrahima Diop Machari def na ko ci sëriñ bi dana gën a mën a leer dana mën a gën a yaatu itam ndax façon bone taggee na ko kon loolu mooy li nga xamee ne moom la ñu indiloon tey ci seen jotaay bi di jotaay ajuma tey jii di première safar tombek ci atum
1445 hijriya waaye nekk 18 août ci atum 2023 ci miladiya ngeen àndoon nag seen mbokk Serigne Modou Mbacke ci seen site bi nga xam ne moom la ñu wax 28 news bu ko defee ñu jox leen dig daje suñu yeneen jotaay incha allah rabbi taala wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.